kon ñu ànd ak yéen wala falu màggali incha allah rabbi ma wax la mboot yay am ca laylatul xadar la dale tarte ba ca mallayil fajar yàlla ni xayrun min alfi sahri moo gën junni weer loolu doy na bayre bur yàlla ne tanasulul malaayika warum fiha gi guddee am baraka malaaka yëpp ay wàcce ak jibrilu fanaan si àddina dinaaw jëmpeelu guddi keroog jibrilu tuddu taaxiru ju soppi mikaayilu naa ko zakiru ñu jàpp asraafilu tudde raakiu yàlla ne asrailu des fi saamiu ngir su ñëwoon suuf ruyi daal di faatu moo tax ba mooy de sasamaaw ndaw yaatu bur yàlla jox na leen yeneen ti parisol ñëndi àdduna te dee su ko rësal baa parisol moo di liwaawul ma am di baa parisol moo di liwaawul am di moom lay xaroo njool màkka yawmal jundi baa parisol moo di liwaawul maxfira balay liwaawul rahmatin ak sutura bala ñu tudde ko liwaawul karami kum tiim nga am karaama am ay dërëmi ñu fab liwaawul hamdi sappa samaaw diggante mulkook malakoon ñëpp ni waaw kum tiim nga seeru Mustafa yawmal qiyaam abi ca biir bari soolam batani kaam keroog la jibril firi junni laafiya tiimale àdduna ñu mel ni raaya jibril del li fab liwaawul maxfira samp ca kaw madinatul munawwara leeram nga tiim xabrab rasulullahi malaaka yëpp di sujud lillahi bur yàlla daal di siñe jox yonen ba mu siñe naa jéggale naa tey zan ba jibril del fab liwaawul rahmati samp ca kaw kaabato bi rahmati ñu daal di tuur yërmaane mboolem duniya malaaka yey sa baal di far yóbban yaa